amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. cant ak ngërëm ñeel na leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës ki fi nekkoon njiitu réewu Sénégal di Macky Sall daal di nay kon joxe lenge yi rek Bassirou Diomaye Faye mi ko daal di utu daal di jël kon avion présidentiel bi wutali nag réewu Màkk ginnaaw umra bi nga xam ni moom lay daal di defi mu mel ni sax nag moom njiitu réew mi lee itam rek ndax dana dellusiwaat ci réew mi waaw wala déet ab laaj la bu suñu naataango yi di nag laajte ñoom les échos di ñu xamal ni kon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jox rek avion présidentiel bi mu dem defi umra ndax dana dellusiwaat ci réewu Sénégal waaw wala déet waaye moom lu ci mënti am rek waxoon na ni kon ca réewu Maroc lay daal di dem ndax foofee kon lay daal di dëkki itam rek ba xam loole mu mel ni nekkul xibaar bu wér wala itam xibaar bu leer ci suñuy nopp kon xamaguñ ci dara waaye mu mel ni kon rek moom Macky Sall kon jóge na file ci réewu Sénégal ngir defi umra. leneen ni itam jëm ci wàllu liste gouvernement bi maanaam ñi nga xam ni ñoo cay daal di topp ci ay ministre kon ñu ni ci àllarba bi lañ koy daal di xamle bu rek ñetti waxtu jotee ci ngoon kon rek danañ fësal bile décret di décret 2024 922 jëm rek ci liste yi nga xam ne nag moom mooy nit ñi war a bootu ci gouvernement bu bees bile nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moo ko daal di jiite ak élimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko.